sama yaay moo ma yónni nee na nga takkal ma téere bu nga ko doon wax bi. xay ngeen ne lan yow nga ni sa yaay lan la wax. nee na tam saafara bi nga ko doon wax bi soo paree nga sang ma si. ya waaye yow sa yaay man pédophile la man teg wala man yow xoola waa koñ bi mën nañu wax xaw ma dara ma nangu mën nañu wax aayu moo ma nangu mën nañu wax sàcc laa ma nangu mën nañu wax day fen ma nangu lu bëre mën nañu ko wax ma nangu waaye pédophile kenn du ma ko wax ma koy nangu waaw day siifaate kenn du ma ko wax ngay nangu sa yaay na la mën a yónnee doomu bu jigéen naan ko na ñëw sama néeg fekk ma fi man naan naa ko sang yow ñaata at nga am. man 9 ans laa am lan la woon da nga gaaw man damay foowi. waaye yow doo ma may nga naan ma damay fooyi man maa la sangul tey sangu ma la ëllëg takkalu ma la téere yow nit bu fi duggee fekk ma lay takkal téere lu may wax pédophile la may wax fii yuuxu gars yi daw dóor fii wala ñu yóbbu police ma tëdd fa 10 ans ba pare ñu ma àtte na viol lu may jiñ bu boobaa te booba yàlla xam ne ni man ki sikk naa bépp sikk waaye ay pédophile yi bokkul samay mbir ba sa yaa ngeen ko bu ma fontoo mu yow xanaa tey ndax keroog ba ma ànd ak sama tante Aïda yaa ngi ko doon wax ñëwal ma sang la. sa tante Aïda nga wax ba nga nee tante la mbir ba felonku laay waaw boo nee ko tante rek ça veut dire ma gën la ay 20 ans wala 10 ans mesure la magum jëmm la kooku du ma ko def loolu ko neexul mais yow gone gu ndaw ga feetagoo sax si nen yi ñaar bokkul sa tante Aïda gis nu mu mel gis nu mu bindoo waaw yi ñaar bokkul boo tëkkalee sa bopp sa tante Aïda te yow bis boobu waxuma la demal sa saal ba nga toog fa ñaari mag la ñuy nekk si biir ti wax nga koy déglu. keroog maa ngi la doon dégg ndax maa ngi woon si saal bi toog di seetaan Miki li nga doon wax yëpp. waaw léegi sax man wax ji dama siy bëgg sonn. waaw yow ku dañ ñeeral nga ku wow la nga ku ënnas la nga waaw léegi daal wax ji dama say ni ko sëriñ bi nee na sanguma tey sanguma suba voilà te yow bu ñëw di sama kër man sax boppam may tuxu waaw parce que yow sa làmmiñ bii nga yor ak ni ma fàttalee sa tante Aïda nu ma ko wax xam naa ni ko wax ñëpp waaw te jël ma sa gémmin gii te nga ba ma gone gii. xoola defal ma lu nga may defal benn yoon man naa la siiwal si koñ bi yëpp damay dem. dégg nga li nga may wax waa léegi wax ji doy na waaw numéro courtier lay wër waaw comme yow xam nga waa koñ bi yëpp utal ma numéro courtier waaw ma tux damay tux yàlla ma yàlla mosoo si yow ak sa làmmiñ ak sa ñeme gone du wow bët yow nga wow bët waaw te sa yaay nag maa yaakaar ne juru la parce que bu la juróon du la jël ne la demal si kër sëriñ diw na la sang takkal la téere waaw loolu xale boo force waroo ko def loo ma sama ak sa doom waaw sàggan sa yaay dafa tëxit dëgg mooy sa yaay toog fu mu toog lu mu la daaxee rek ci seetaan film am yooyu lay wut moo tax mu demal si kër sëñ bi mu kii la waaw demal ne ko nag sëñ bi sangul tey sangul suba takkalu téere tey takkalu téere suba waaw sëñ bi sax nee na day tuxu waaw jàmm ni ñooy man doo leen ma tëj doo leen ma tugal waaw aca demal rek yow